Sénégal nag xam nañu Ousmane Sonko en tant que politicien et tout ça, mais la personne de Ousmane Sonko sénégalais yi ump na leneen. Ousmane de man je peux dire parce que loolu bon du sama ñàkk fayda wala sama tuutiwaay man Ousmane Sonko man Ndiaga Seck moo ma gën tey xam naa bu dëggee wax bi sax dina ko jaaxal ndax musuma ko wax man moo ma gën. Ousmane gor la, Ousmane am na diine, Ousmane am na yërmande. Donc tey su ma déggee Sénégal ñuy teg yenn ci deru Ousmane Sonko daf may jaaxal trop. Xamuñu nit ki buñ ko xamoon am na yu bëri nga xam ne duñ ko teg ci deram. Ousmane xamul caaxaan. Man de ku xam Ziguinchor xamee ñu ay boîte de nuit. Ousmane man de dama daan baali musuma dajeek Ousmane Sonko ci boîte de nuit ba ñuy nekk xale adolescence laa wax de musuma dajeek moom ci boîte de nuit. kon tey am na yi nga xam ne bu ñu ko waxee Ousmane Sonko ñun dañuy toog ci ruq di jooy parce que bugguñu mu gis suñuy rongoñ da koy gën a jaaxal. métti na nag man de Ndiaga Seck tey Ousmane buñ ko doon tam dëmm man nii maay seeñu yax yi man du ma mus a lâché Ousmane Sonko de ma vie. tamit tey su ma ko defee du ma gor parce que Ousmane guddil na ma bëccëgal na ma naajal na ma. tey na damay lancer appel suñuy xarit ñëpp ñi nga xam ne dañu laqatu génn leen parce que combat bi du combat Ousmane Sonko bu mu ñu gën a gore. Ousmane il est en danger. Ousmane ñàkk na liggéeyam. Ousmane tey ay doomam ay jabaram yaayam ay sëram ñëpp ils sont en danger. donc Ousmane mu ñàkk lépp ngir Sénégal ñun ñu ne dañuy tëdd ci ruq pour lan dañuy génn defante bi luñ ci am jël te luñ ci am mooy man daal dama leen di woo yéen ñëpp ngeen jàpp ci combat bi. te suñu mouvement bi balaa nit di bokk ci mouvement bi daf ñuy won carte Pastefam ba pare carte de membre Pastef nga ñuy won nga doog a dugg ci mouvement bi parce que mouvement bi juste mouvement de soutien la pour Ousmane Sonko. ñun Ousmane moo ñu ñàpp xam nga lan la ñu bëgg 2024 ñu gunge Ousmane Sonko ba biir palais dugal ko mu toog Sénégal jëm kanam lépp lu ñu doon jooy Ousmane Sonko fajal ñu ko. tey Ousmane luy nelaw si ñun ñëpp moo yeewu ci moom. gis nga y a des milliers et des milliers de Ousmane Sonko ci biir dëkk bii moom moo gën a feeñ le rek de. mais tey buñ ko faagaagalee ñu génnee keneen donc tey nag damay sant di gërëm samay kilifa parce que nit ki am na li nga xam ne boo ciy dugg defe naa say mbokk ñooy njëkk a d'accord nga doog a dem ci biti parce que j'ai mes propres sœurs ñi nga xam ne ñoo bokk benn ndey ñi ngi fi depuis début bi muy Tata ak Marie ñooñu il faut que ma remercier leen parce que dañ ma dooleel bu loolu weesoo ma ñëw samay xaritu démb parce que man ku ma xam samay nit yi démb laa am man ñi ma am jamono tey bi dama leen di ne yéen samay àndandoor ngeen doo leen samay xarit ku bëgg a mer nag yaa xam man samay ñi ma fowandoor di bokk ak ñoom benn pantalon benn chemise ñooñu ñooy samay nit te Ousmane Sonko mi ci la bokk ak Aïcha Touré mi gis ngeen Ousmane Sonko Aïcha Touré Khalifa Baro Malick Ba mee toog nen na Jeeju Pape Cissé dëgg 88 la ba tey te fii si salle bi defe naa am na ñi nga xam ne 88 juddooguñu woon te ñu ngi ànd boobu ba tey dara musul ñaaw donc suñu jàmbaar ji dañ leen ñaan ngir yàlla li laa war a suuri ngeen jàppale ko. jàppale bi nag am na ñi nga xam ne mën nañu xeex am na ñi nga xam ne mën nañu saan xeer am na ñi nga xam ne seen poche la ñuy xeexee am na ñi nga xam ne seen xam-xam la ñuy xeexee façon bu ne dafa am mun nañu xeex nag sans pour autant yàq. parce que tey luñ fi yàq rek suñu réew la ñu yàqal donc xeex bi nag nañ ko xeex comme nii nuñ ko waxee le 14 ca la ñuy commencer parce que Ousmane kenn duñu ko faagaagal suñu yaakaar la mooy yaakaaru jeunesse di yaakaaru jigéen ñi di yaakaar ndaw ëllëg yi donc loolu képp ku nekk fii ci biir salle bi da nga war a takk sa ndigg le 16 ñu gungee Ousmane Sonko mu dem si jàmm ñibbisi si jàmm da day ñibbisi suñu candidat la dañ ko war a protéger te ku nekk côté bi nga am na nga ko protéger ci côté boobu Ousmane Sonko population bi mooy gàllaajam moom nee na gannaaw yàlla population bi la dénk boppam Ousmane nit ku baax la tey li ma waroon wax ci kii bi yëpp
keroog wax na ko ci kiiwu ndongo daara yi nee naa ko tooñ nga ma parce que dafa am yi nga xam ne man maa ko waroon a génnee mooy jaar-jaaram ba mu nekkee université Ndar ba mu demee ca daara ja ak yooyu yëpp tey boo demee kër Ousmane Sonko ci kaw nu mu tudd case bi daara la suñu doom yi yëpp fa la ñuy jàngee comprendre donc kooku nit ku baax la nit ku jullite la Ousmane du wax lu ñaaw Ousmane du jëw su ma ñëwee sax ma koy ne Ousmane nii mu ne ma nañu bay waxu jàmbur nañ wax suñu wax donc kooku nit ku baax la li laay war a suuli man li ma leen di ñaan rek mooy ngeen couvriral ñu Ousmane Sonko protéger leen ñu ko jàppale parce que Ousmane Sonko bi bu ñu rëccee ku ñuy jëleeti ku mel ni moom dina métti de donc waaw léegi balaa ñuy dagg nag dafa am suñu benn membre bi nga xam ne dafa déterminé woon torop ci parti bi déterminé woon torop ci mouvement bi muy Serigne Fallou Dioum ba mu fi jógee ak léegi mois de février bi la yàlla moom ko feebar bu gaaw yàlla moom ko ndax lii moo ci mën organisation moo ci mën donc tey dañ ko bëgg a rendre hommage ci bés bii mu wax Fallou fa nga nekk melal ni yaa ngi fii tey ci biir salle bi jàkkaarloog ñun donc ma leen di ñaanal yéen ñëpp suñu waajooju man doom la ci man ndax presque sama kër la dëkkoon donc ñu bokk di liggéey lépp Fallou fa nga nekk yàlla na la gënal fa nga jóge yaa ngi ci xoli famille am yëpp ñu ngi fii tey ci biir salle bi donc Fallou ñu ngi koy ñaanal yàlla xaare ko aljana ndax c'est un grand patriote ñu ngi sant Abdou Djité Seck tey ndax la mu mun y a plein de chanteurs yi nga xam ne mënuñu ko donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm toogaay bi yàgg na Ousmane tonton ji bi nee ko nekku fi physiquement de mais vraiment Ousmane Sonko mi ngi suñu biir salle bi di ñu xool parce que foo tourner photoom ngay gis vraiment Ousmane man ma xewle Ousmane ñëwul xamal ne lu ko jàpp rëy na parce que su ma jooyee mu jooy bu ma reyee mu ree Ousmane gàcce nga alaama tey luy nelaw si ñun ñëpp dafa yeewu ci moom donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant nag suñu jigéeni mouvement bii kenn du ñoom ku ci mel ni Yacine Ndiaye ak Néné Diédhiou ba mu commencé seen jëkkër yi du ñu bay bu ñuy massifier ci région yi ñooy ànd ak ñoom di fanaan ci àll bi fu nekk donc ñooñu tam ñu ngi Néné Diédhiou maa ngi gërëm sa jëkkër Go Kébé Yacine Ndiaye maa ngi gërëm sa jëkkër Lamine Ba parce que ñoom ñooñu may lii tey fu ñu dugg ñu ànd fa ak ñoom ñeneen ñi nag su ma limee damay juum parce que bi ñuy def lii jigéen ñi ñoo njëkk a génnee seen poche teg ñii 100 000 ñii 50 000 laaju ñu kenn xaalis même parti Pastef musuñu fa demander 1 franc Mali 1 franc musuñu ko demander ci parti bi chaque mois membre mouvement bi ñooy cotiser suñuy 5 000 suñuy 2 000 ak suñuy 10 000 francs ñu yor suñu kees te li ñu yor yëpp dañ koy jël Ousmane buy dem ay campagne électorale dinañu def tout suñu as néew ñu def ko ci enveloppe ñu dem ñu ne ko ñoo la ko jàppale. donc dama bëgg a wax waa Pastef bi waa bureau Pastef ne leen mouvement bii c'est des membres de Pastef ñoo fa nekk en fait dañu réer xamuñu fu ñuy taxaw pour liggéey ñu ne nañu créer suñu mouvement ñu liggéey te loolu yëpp defe naa yaatal rek la parce que le mouvement est international États-Unis Canada Afrique ci région yëpp on a des représentants donc ngeen xamee ko noonu parce que loolu boo gisee ma ci gën a kii taxaw mooy dafa am ku ma si musa ne seen mouvement bi doo leen ko indi mu ñëw say si biir Pastef ma ne ko yow est-ce que xam nga ne maa la njëkk ci biir Pastef yow jiituwuloo ma ci biir Pastef ñun fii mouvement bii ku bokkul ci mouvement ku bokkul Pastef munoo bokk ci mouvement bi parce que y a que des nu mu tudd coordinateurs de cellule ay maire ay député yooyu yëpp parce que député Chérif Diko mi ngi ci biir mouvement bi dafa am benn programme bu rëy tey Goudomp Cheikh Thioro Mbacké mi ngi suñu biir mouvement bi ndax suñu première sortie Touba lañ ko defee te moom moo ñu accueillir donc Aïcha Touré ñu ngi lay ne gàcce nga alaama parce que fierté nga pour suñu génération ñoo bokkoon benn classe di sant aussi suñuy professeurs yi nga xam ne tey lu ñu doon ñoom la dalee ko ci monsieur Abdoulaye Wangara nga xam ne tey dafa topp ay élèves am ba jusqu'à présent mi ngi ñuy topp rek Daouda Gueye ma nga Mbuur
moo nekkoon suñu prof science naturelle. Sadji mi ngi fi tam madame Diallo tam mi ngi fi ñooñu laa gis ni ki tey ñu ngi ñuy topp bi ñu nekk collège ba tey bàyyiwuñu benn yoon tey presque ñoom ñëpp jël nañu retraite kon ñooñu tam dañ leen di sant di leen gërëm di sant nag Khoureychi Thiam ndax bés bi tey bu taaroo moom la tey bu ñu demee ba jooyuñu suñuy dépense Khoureychi la ma nga États-Unis de mais mi ngi mel ni mi ngi ci biir saa dafa jël commande bi yëpp gratuitement mu indil ñu ko mu ne jël leen bâche yi ngeen fii gis yëpp Khoureychi la kon patriote bu mel ni Khoureychi tam dañ ko war di sant di ko gërëm day bay États-Unis bay liggéeyam bay lépp ñëw fii di ko xeex di ko reyante donc Khoureychi ngàcce ngaalaama Mariama Dieng tam ma nga France moom tam gàcce Magasuba yow moom chapeau parce que Magasuba dafa waroon a ñibbi biñ ko nee dañu am lancement Magasuba fomm ba suba la war a ñibbi donc kooku dañ koy sant aussi di ko gërëm di tëjee nag suñu tonton Djibi Gueye Ndiaye notre tonton international man duma ko wooyee tonton nijaay laa koy wooyee sama nijaay parce que kii man bu Ousmane génnee bu ma ko gisee si weti Ousmane sama xel day dal parce que deret la jàmbur mooy def yenn yi mais defe naa tey am na yi nga xam ne bu ñu ko naroon def Ousmane tonton Djibi Gueye dina taxaw mu dal ko au lieu muy dal jarbaatam donc tonton Djibi Gueye Ndiaye jërëjëf ñun amuñu sa fay muy ñun ñii ñëpp dañuy couvrir tonton Djibi Gueye bëggul gis sax man ak Ousmane ñuy werante suñuy werante rek dina ma piis bàyyi li ngeen def Abbas ñu ngi lay sant di la gërëm parce que jóg yombul monsieur le maire Jamil Sané nag duñ ko sant parce que suñu frère la ñoo moom depuis Ziguinchor la gis ngeen fii c'est la famille qui se regroupe c'est une famille Jamil jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm di santaat Aïcha Touré Aïcha du ma tayyi di la sant parce que Aïcha da nga nekk jigéen bu man góor ba ñuy bokk classe du ma ko rus a wax chaque fois boo ñu doon devancer moom Aïcha mi ba ñu toujours moo ñu doon devancer mi ngi nii moo ñu dàqoon jàng mais dàq jàng bi yëpp lan la ñoom xale yi jigéen heure bu ñuy dem fooyi ñoom ndeke ñu ngi jàng seen leçon yi ñun ñu ngi taxawaalu rek suñu ñëwee suñu devoir yi nga dëgg Aïcha Touré 19 Néné Awa Diop 20 ñun nga ñuy dëgg ci ay 14 ak 12 donc c'était compliqué mais bu ñu demee ba 4e parce que ñun suñu principal da daan def chaque composition bu génnee dañuy dugg ci classe yi di féliciter ñi am tableau d'honneur félicitations ak yooyu mais chaque fois jigéen ñi ñoo daan juutu mais defe naa ba ñu demee ba 3e ba xulleeku Khalifa Baro bi jël na relève bi mu wan ko ni ki ñu ay góor la man nag musuma mën a jël relève bi donc loolu c'était juste pour ñu xool détermination am fekk naa ko États-Unis mi ngi nii cër buñ ko fa joxuñu ko sax Sénégal ñun sénégalais ndeke xamuñu woon koy Aïcha Touré Aïcha macha allah tonton ji bi wax na dëgg de ay banc la ñu doon jël Ousmane toog mu toog ñu jàng tey lii nii ni mu nekkee député nekk questeur méritam la de man dama nekk député mérité wu ma ko Ousmane boolewu ma ci liste mérité wu ma ko donc su ma ko mérité woon dama koy doon parce que ñun tey parti bu ku xelaat nag bés bu Ousmane nekkee président de la République da ngay ñëw waa Ndiaga Seck sama xarit la kaay ma def ko ministre ay loolu Ousmane doxaleewul noonu de na ma leen tey waa ngeen xam ko de doxaleewul noonu de mos naa dem impôt ba muy liggéeyee impôt ma dem di déposer suñuy bilan rang bi gudd bay bëgg a dee ma dem ci bureau ma ne ko Ousmane dimbali ma nga déposer ba mu ne ma da nga gën ñiy rang yi dama rang yi pour te dire man nag comme dama bëri pexe ma xaritoog waa impôt yëpp heure bu ma demee du ma dugg sax bureau ñu bëri lañ demoon ba defee ne man impôt laay liggéeyee Ousmane gor la mus na ñëw di contrôler sama bureau xamuloon ni ki foofu mooy suñu société ba mu ñëwee ñu daje mu ne booy looy def fii mooy club Baobab bu kii doon wax nii jayte ma ne ko fii laay liggéeyee man bi ma ko gisee pour man ma ne waaw Ousmane kan la commencé di dem hôtel ay week-end affaire yooyu c'était un vendredi mu ñëw mu ne ma dama leen war a vérifier ma ne ko yaa ñu war a vérifier mu ne ma ne ko maa ngi dëgg ñu ne sonk mais xaw moon ni yow la mu ñëw def xam nga premier jour da ngeen def réunion ñu toog ñu réunir man sama contrat da doon waaj a jeex nag parce que c'était le 23 décembre le 31 décembre dañ ma doon dàq tubaab bi bu mu gisee ma sympathiser ak Ousmane rek ci saa si daf ma signer le contrat 2 ans yokk salaire bi Ousmane pour wan leen jubam
jour boobu la gëj ci vérification bi parce que xam nga lu tax nee na ma dig ma ñaan damay bañ te dig ma indil problème xuloo dina am donc ci la effacé wu ba jour réunion de synthèse bi ñu paree élément mi rek la fa bay bi ñu paree ci la dellusi pour wan leen njubaayam. am na ku doon nettali man dafa daan xëy fajar ne ma Ndiaga kaa ngi dem am na benn redressé ku ma redressé dañuy dem man du ma yor sa 1000 francs sama poche bi ma ne mu ne ma kooku dañ koy dem seeti ma dem fekk kooku teg 10 millions may commencé di tëb di dal pour man féex naa bu paree mu ba ma xaalis bi ndànk delloo ko kooku naa toog 6 mois du ma ko tudd ba ma commencé politique ci la ma ne Ndiaga yaa ngi fàttaliku yu bëri yi ma daan bañ tey mi ngi nii su ma ko doon def du ma fi toog di wax pour wan leen Ousmane ñun ñoo mën a wax ci moom fii ku fiy wax ci Ousmane day waxantu ñun ñii ñoo mën a wax ci Ousmane man je me dis ça est-ce que du wëlliwu suñu biir est-ce que du wëlliwu waaw su may wax ay waxat nag fii laay fanaan ndax dafa bokk ci man Ousmane man dafa bokk ci man il fait partie de moi taawam ba mu juddoo ba ma ko ne Ousmane xanaa man nga koy tudde mu ne ma ceddo nga du ma la tuddee sama doom ni la ma wax donc pour vous dire que Ousmane vraiment sénégalais dañ ko xamul dama leen ñaan ngir yàlla nañ ko approché Ousmane nit ku baax la il n'est pas violent man de musuma gis Ousmane fu mu xuloowee këram matin midi soir maa nga fa musuma gis fu mu joteeg njabootam wala fu mu joteeg jabaram tey ñun suñu génération kan moo fiy takk jabar mu ñaari jabar mu boole leen si benn kër amul Ousmane tey boo demee këram doo xam aawo bi ak ñaareel bi ku jur kii ak kii loolu moom da am na ko këram donc macha allah ci Ousmane donc suñu programme mouvement Fës Sénégal Fës Sonko 2024 comme ñun 2024 bañ ko nee Ousmane su ma daan wax ak moom mu ne sama rendez-vous ak yéen 2024 la donc 2024 dama leen ñaan man je pense que mouvement bii moo war a dugal Ousmane palais ñun ñii ñoo ko war a dugal parce que ñun ñoo ko ne Sénégal Fës Sonko 2024 donc Sonko 2024 dañ leen ñaan ngir yàlla ku amul carte membre carte d'électeur demal uti carte d'électeur ku sa waa kër amul carte d'électeur demal nga kii nu mu tudde war ndox ma bu ñuy wax nii na commencé ci biir kër yi na commencé ci biir famille ku nekk sa biir kër mun nga massifier foofu man le plus grand massificateur di parti man maa ko massifier muy docteur Dieyte fii kon nag man ndaanaan laa ci parti bi peut-être man dama fësul rek comme niñ koy waxee mais buñ ma fekkee ma toog kër Ousmane Sonko du ñu xam ne maa ngi liggéey sama liggéey maa ngi def la ma mën di massifier di waxtaan ak nit ñi di dem fu ne parce que ku woo lii tey xam nga ne kooku caaxaanul kon docteur Dieyte maa ngi lay sant di la gërëm sa taxawaay parce que xatoon na trop mu jógee Mbour ñëw ba fii di sant ñëpp nag ndax ku lim day juum parce que ñi fi toog yëpp ñun ñoo tax ñu jóg grand Sare maa ngi lay sant suñu grand bu baax la ku disponible El Malick ñoom Citizen lii ñoom Diaw vraiment Alpha Sané suñu benn grand bi nga xam ne mi ngi fee toog ci ginnaaw dañ ko war a sant gërëm ko ndax kooku mun naa ne mooy papi Ousmane Sonko ba ñuy nekk xale dañu mënoon tooñ tërëb bi ñuy nekk collège moom moo ñu doon couvrir suñu demee tooñ ñëw làqatu ci ginnaawam ba tey jii Ousmane Sonko bu naree wuy ji moom bàyyiwuñu day dem fanaani kër Ousmane Sonko te classe la ñu bokkoon mu mag ñu vraiment di ñu couvrir Alpha jërëjëf fii laa koy waxee tey ndax kii mooy Alpha mooy suñu lépp Ousmane Sonko mi ngi nii dama bëgg ngeen ñaanal ko yéen ñëpp vraiment Alpha ñu ngi lay remercier parce que sa liggéey rafet na macha allah moo ñu doon couvrir dañu mënoon a tooñ mun a kii man daw école moo ñu doon conseiller tey bu ñu yegsee fii kon joué na ci donc jërëjëf yéen ñëpp ku ma limul nag xamal ne bëggoon naa lim ñëpp mais nag noonu la defee a jaaraama